rafetlu tànk yi nga jug ngir egsi fi ci turu Sëñ Abdou Lahad di suñu rakk di suñu xarit te léppam nga yor ko jaarale fu mu ko war a jaarale ba mu egsi fii tey nag moom li nekk ci moom rek lay def ci ki mu yar kon nag Sëñ Abdou Lahad nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm bu baax a baax di feddiliwaat diggante bi sëriñ bi boole bu mu leen boole woon nga gën koo jàppal te ñaanal ko it li nga xam ne sumb na ko yàlla defal ko ci ndam ñun nag wax dëgg yàlla duñ mat seede ci yow ndax yaakaar naa yàgg na lool waaw te booba sax xam naa ne moom Sëñ Abdou Lahad sax waaw kon nag suñu diggante moom day doon loo xam ne man ak moom ak sama diggante ak yow seere ci day jafe lool ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba tànk yi ngay jug ba egsi fi yàlla fay la ci kawe njortu ndax ci loolu rek ngay dox lii nag mu ubbi nag ci jom moo tax mu def ko waaye du kàttanam sax waaye bëgg lu mu suturloo ak ñi fi nekk lu ñuy suturloo moo tax te xam naa ne loolu it am na fu mu ko jëlee ndax waajuram it noonu la mel liggéey ak jaamu yàlla rek ci leen ko xam te xam naa ne ñu bëri xam nañ loolu kon nag Mbàkke suñu xol sedd na buy ndax soo yónnee woon ndaw rek mu doy waaye boo jugalee sa bopp xam ne sa cër la moo tax nga def ko kon nag sëñ Abdou Lahad nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax di la gërëm nit bu baax a baax a baax amut sag fay ndax da ngay taxawoo ak njabootam sa njaboot noonu nga ko taxawoo loo def ci sa njaboot soo gestoo def ko ci moom kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax amut kàddu daa mënta yëkkatee kàddu yu mu ko waxee waaye man it lott naa ci wax ko ndax damaa xam lépp kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan li nga yéene liggéeyal Serigne Touba nga àggale ko ni nga ko bëggee dañu ànd ko ak yow ak mbokki taalibe bi yëpp ñëpp daal rafetlu nañ sa jikko rafetlu nañ sa taxawaay ak ni ngay doxe ci yoon wi ñëpp gis nañ ñaan yàlla sàmm la sàmm njaboot gi ak mboolem taalibe bi barke Serigne Touba jërëjëf Mbàkke jërëjëf sant. jaar la nuyoo bi ci yow mu dem ci bokk yi fekk yëpp ni nga ko waxee rek sama digg ak yow dafa yàgg ba nga nekk ci daara yi suñu sang
mooy yàgg na maa tax loolu yàgg maa bëgg loolu it mooy dox ba tey li nga wax ci Abdou Lahad nag moom mooy taawu kër gi damay wax ne gone yi li ma leen jur rek laa ko jure te moo leen mag kon nag kër gi moom ñoom ñëpp dañ ko jàpp kilifa te it mooy jëwriñ ji ma santaane ne moo ci jiitu ci lu mën a doon moo cay manit dañ koy roy waaye du roy ci kenn ci pas-pas jom ji nag moom muy gone ba tey noonu la mel dafa jekk dafa yàgg bëgg yi bopp yàgg bëgg liggéey yàgg bari lu muy jom ba lu muy bañ loolu laa xam ci moom loolu dafa war a doon na ci ñaari bët yi kon nag man mi nga xam ne jaar na ci sama loxo te bàyyi na jox ma ko bu mat boo xam ne dama bàyyi léppam bu góorgóorloo ba jàng di mu war a jàng yem ci samay loxo bëgg a liggéey tax mu ubbi lii te bu laajoon addi ñu jox ko loolu day dal sama xel bu baax sedd sama xol rawatina bokk yi mu àndal nga xam ne moom dafa dugganteeg bokk yëpp ma xam ne muy doxee ci biir bokk ji te doon puso buy ñawit nag laa du toog fi man bukk tudd ko fi ñëw day defar lu yàqu sax bu egsee ba mu yëg ne mi ngi bëgg egsi mu jiitu fi defar loolu la ko ñëpp xam kon nag maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa gàttu na ko ci barab bii nii ma ko tuddee rek mu barab bu wii ko donc murid yëpp nañ fi ñëw nag dafa raxas seeni oto nag bu taqee bu taqut ndegam daa war a laaj addiye te mi ngi liggéey kon nag ku fi ñëw rek na nga jàpp ne ci addiye nga joxe liggéey gi liggéey loolu la nga cay def daa duggaat ci keesu Sëñ Tuubaa gi te liggéey Sëñ Tuubaa bi la dugg kon nag rek man sama oto fi jëkk tey jërëjëf noonu la yàlla barkeel liggéey bi te lépp delluwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa moo ko tollee ca ndindi ak yi ca bokk rek a yem kat ab tool la ci tool yi Sëñ Tuubaa yi jërë ngeen jëf